salaamaaleykum cher internet ginnaaw bu ñu leen nuyoo tey duñ ñëw pour def benn jàngat bu ndaw rek ci mbir yi nga xam ni moo xew fële ca Thiès nekk benn xale bu góor bu ndaw bu toll ci juróom-ñetti at bu ñu fekk ñu tëral ko pour rendi ko ñu wax ni waa ji daf ko woo ba mu ñëw mu ni ko nañu ànd ci benn kër nga woon ma fa benn xale bu jigéen ci biir ci noonu la profité dugal ko ci benn tabax bu yëgagul dañ ko ci dugalee tiim ko pour dagg loxo bi li muy jéem a def loolu xale bi yuuxu mu jam ko ci biir ni ko noppil xale bi continué di jooy mu teg paaka ci put bi pour rendi ko bi mu koy jéem a rendi ñu wax ne ci la xale bi dawee ba waa koñ bi ñoom mujjee ñëw dimbali ko waa ji nag moom kenn xamul fu mu jaar gisuñu ko ñu amoon ci benn jàngat bu ndaw rek di bàyyiloowaat xel parents yi tamit ci mbir yi nga xam ni mu ngi xew ci dëkk bi surtout ak période bi nga xam ne ci lañu toll muy ñu ngi jëm ci ay élection ku nekk xam na ni fii moom Afrique mbir yi fii xew surtout bu ñu jëmee ci élection xale yu réer ak yenn mbir yi nga xam ni mi ngi xew ci dëkk bi yu baree bari soit nit ki doon def loolu dafa nekk ku wéradi soit mu nekk koo xam ni ak mbonte moo ko jàpp ñu digal ko mu nekk maam sacrifice boo xam dañ koo digal moo ko doon jéem a def ñaar yooyu mooy mën a am waaye dañuy sàkku ci sun kilifa yi mooy ñu def lépp lu ñu mën a def ba teg loxo nit ki nga xam ne moo doon jéem a def loolu parce que bu continuer suñ ko bàyyee dina ko defaat keneen bu dee ku wéradi la dina def lu raw loolu su nekkee koo xam dañ ko koo digal it dina jéem lu mu man pour jëfe loolu parents yi nag man mënuma leen a blâmer parce que réew mi moo metti da ngay xëy ñu yeewu génn pour lijjanti dépense su añ maanaam doo ko sax fanaanoo lijjanti ko ñëw la tant que nit ñi di añ nga génnaar pour lijjanti lu ñu reere maanaam ñu bari ci réew mi seen loxo jotul seen ginnaaw lu ñu lekk problème lay doon kon mënu leen a blâmer ci le fait que ñu mën a téye xale yi mais nañu gën a góorgóorlu ñu bàyyiwaat xel xale yi bu baax a baax xam ne période bi ñu nekk dafa doy waar Sénégal moom musul am sax sécurité mais période yi daf ci raw ñu bàyyiwaat xel xale yi bu baax a baax di leen téye bu ñuy génn ñuy ànd ak mag ñuy bañ a sori bu ñu dee foo tamit ñuy bañ a sori seen buntu kër yi di bañ a wax ak ku ñu xamul ak di moytu yu baree bari xam naa bu ñu ko defee néew ma ni yu mel nii dina ñàkk mais dina wàññeeku tey nag vidéo bi xam naa du gudd parce que wallaay lii dafa ma metti sama xol dafa tooy mënuma ci wax yenn comme ni ma ko bëggee dañ leen doon bàyyiloo xel rek di leen sensibiliser pour ngeen bàyyi xel gone yi parce que xale moomin la xamul dara di leen jox dig daje bu bari incha allah di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneen vidéo